mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen dalalaat ci seen chaîne bi ñuy wax Nature TV ñu leen di dalal ci jàngatu tay bi ñu fas yéene waxtaanee benn phénomène boo xamante ne ni yaatu na trop ci Sénégal te muy loo xamante ne ni war nañ cee wax dinañ ci wax ci benn vidéo boo xam ni daanaka du ko tax a gudd trop ndax li ñu remarqué mooy su mois d'avril bi ñëwatee jàpp mois de mai ñu bëri ci nit ñi dañuy dem ci seen ay tool di def li ñu woowee ruuj mooy dagg bant yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk mais aussi jëlee fa mbalit mi mais li gën a nekk danger ci loolu mooy ginnaaw bu ñu fa dajalee mbalit mi ak bant yi au lieu ñu dem sànni ji ko ci àll bi wala ñu gas suul ko mais dañu koy taal loolu nag di loo xam ni musiba bu mag a mag lay jural suñu xaalam bi ndax bu ngeen xoolee xam ngeen ni couche d'air bi saxaar soosu di tàkk di fa dem lu baaxul ci moom d'ailleurs lu bon ci moom la beneen conséquence bi itam xam ngeen ni kii taal mbalit wala ay matt moom du calculer ndax am na ku feebar tëdd wala koo xam ne dafa am lu mel ni asthme wala maladie yooyu nga xam ni donc saxaar si baaxul ci ñoom mais ñoom dañu xool rek li gën a facile ci ñoom li gën a nekk seen intérêt te mooy juste taal mbalit moomu wala matt yi nga xam ni dañu koo dajale mais yamul rek ci tool yi am na fu gën a dangereux fu muy am mooy ci biir ville dañoo remarqué ni ku nettoyé sa terrain boo xam ne da nga ko clôturé mais dëkk goo fa da nga ko bàyyi noonu rek construire goo fa pour dëkk fa day dem ba benn moment quartier bi yëpp dañuy jël mbalit di ko fa tuur d'ailleurs dinañ def benn vidéo boo xam ni loolu lañ koy jëlee kooku su demee ba gis ni terrain bi tilim na day ñëw dajalewaat déchets yooyu yëpp daal di koy taal su ko defee nag ci biir ville bi dina am ñu muy déranger ñoo xam ni ay mag lañu wala ñoo xam ni ay asthmatique lañu wala yu mel noonu te moom du ko calculer te li gën a dangereux nag la ñuy def mooy dañuy bàyyi ba ñëpp tëdd donc ñu taal ko fekk xale boo xam ni peut-être amagul sax un an ay mois kese la am wala koo xam ni mag la wala comme benn feebar boo xam ni moom saxaar baaxul ci moom nga taal ko xet gi di ko déranger trop te li gën a dangereux mooy loolu amul benn contrôle boo xamante ni tey état bi teg na ko pour di bàyyi xel ñaawteef boobu nga xam ni quand même mi ngi am fii ci Sénégal moo xam ci biir ville wala ci biir àll bi nekk na danger bu mag nag ci àll bi parce que dafay causer parfois li ñu mooy ay feu de brousse maanaam feu de brousse su ngeen ko déggee mooy àll bi ci boppam day tàkk boo xamante ne ni tàkk bu violent lay doon mën na créer lépp loo xalaat ci ay dégâts ndax mën na yàq garab yi rey ay picc rey ay xeetu mala yu bari boole koog nag donc yàq àll bi complètement pour éviter loolu nag kon jar na ku nekk soo ruujatee ba pare nga jël say ay bant ak say matériel dem ba ci àll bi nga sànni ko fa mais au lieu nga jël loolu di ko taal donc di créer conséquences yooyu yëpp moo xam muy nga rey ay picc wala nga yàq àll bi ci boppam rey ay garab su dee ci biir bi la nga boole ko lor ñi nga xam ne dañoo am maladie feebar ñoom jotewuñ dara ak loolu dañoo tëdd rek seen kër nga taal sa saxaar donc di leen lor franchement loolu moom képp koy def rek war na koo éviter kon nit ñi war nañoo gën a bàyyi xel dëkkandoo yi nga xam ne dëkkandoo luñ ko ak seen morom gën a sàmmanteeg environnement bi jaww ji nga xam ne ci lañuy noyyi ci lañuy dund ñu gën koo aar gën koo sàmm te xam ne nit ñi ñoo ko mën a sàmm mais suñu ko bàyyee quand même danañu jural ay loraange yu mat a mat su dee mosoo leen yéen a ngi suivre vidéo bi ba fii te abonné woo leen ñu ngeen di ñaan ngeen abonné partager vidéo yi te aimé su ko defee fii mooy Nature TV ñu fi waxtaanee lépp luy jëm ci luy protéger suñu environnement mi dig daje beneen yoon dinañ ñëw ci yaatal ci terrain yooyu nga xam ne dañ koy bàyyi noonu di ci sotti ay mbalit ak suñu lac rose bii nga xam ne dañ koo sàggane ak filao yi ñuy dagg ak yeneen ak yeneen dinañ ci ñëw incha allah ci beneen vidéo ñu ngi leen di ñaanal balay boobu yàlla defal ñu ñëpp jàmm ak salaam ak tawat fekki dig daje beneen yoon ci kattan yàlla jaa ngeen jëf
Biri